bii tam benn xam naa brève la boo xam ne nii jàngat en téléchargement la lay continuer nekk muy Karim Wade waxoon naa temps yi ñu ngi koy waxaale gis nga keroog nee naa Sénégal perte na nu mu tudd am na défaite rafet boobu dama ci bañ a wax lu ëpp ndax xam nga sama dama ca xamul sax dara wax dëgg yàlla waaye. wax dëgg waaw gañe nañu waaw doon nañu 2-0 mais gis nga nag Malick foofu lu ndaw nag laa si wax xam naa ne sénégalais yi nañ ma déggee xel encore une fois mais dama ci xaw a kontaan tuuti xam nga lu tax. xaaral wax la nañ ma déggee xel. non li nga wax kay dafa waaw dégg nga xoolal waale est-ce que nga noppi may ma àggali. Sénégal perte man dama ci léegi may ma waa dëgg xam lu muy walis. léegi xam nga lu tax ma xaw ci layal loolu. xoolaatal reformuler phrase bi xoolal leneen la wax léegi dama cee kontaan. xam nga lu tax ma xaw ci kontaan tuuti. mooy ñun sénégalais dañoo am benn maal bu ñu dal ñu dañoo gaaw a naagu dañoo gaaw a wóolu suñu bopp gis nga match boobu man dama jàpp ne nii la waroon a demee moo gën su ñun parce que bu ñu ko ñëwoon salaamaaleykum xam nga offre bu ñu àndandoog yëpp kaan bi ak nangam ñi def nit ñi dafa ne presque ñun gagné nañu coupe du monde bi dégg nga dem nañ jëli coupe bi ñu ma président Sall damay jëli coupe bi ñëw indi comme si c'est un truc évident formalité la xam nga yooyu buñ tey ji buñ gagné woon Hollande dañuy bàyyi suñu loxo. nee naa la ñu xoolal bàyyi ñu ko la ñuy def nii. dégg nga ràcc taalal tànk yi di sorote ay cocktail dafa ne gagné nañu coupe du monde. kon ñun tiit c'est important gis nga ñun ñooy réew moo xam ne. dañu tiit non nee naa la jaaxle bi am. man dama Sénégal bu ma si kenn jëpp nag. waaye li ma wax nañ non c'est important parce que ñun on était sur un nuage nuage yi nekkoon waaw mais moo tax c'est important waa champion d'Afrique du champion du monde nañu wante dëgg nag. benn deuxièmement lii aussi dafay tax ba kii man xam nga Aliou Cissé man dama ko bëgg sama biir xol. man Aliou Cissé dama ko bëgg sama biiru xol lii dafa important ndax moom itam ñu doon commencé di naaw di voler ñeneen ñi di fly to fly yow way umu sooba ñi ku nekk di fly di tëbee ba pare xaw ma influenceur xaw ma lan Mumbaay bi yëpp ndiir ga yëpp fi ñu toll ni Sénégal presque amatul ay woyoog baan yi ñëpp daw nañu ña nga dawaa xaw ma fi ñu jaar nag ba daw dawaa léegi yooyu yëpp euphorie boobu Mumbaay googu lii bu xewee day tax ba Aliou Cissé dina toogaat xam na ndax si Aliou Cissé xam na sénégalais yi jot na fi de lundi ba léegi mi ngi jot xam na ne bu continuer nii vendredi bi moom bu am na nu muy demee noo xam ne moom Aliou Cissé mu dugal Sénégal moom ndax xam na waa Sénégal ni nu mel ak seen ñun ay waxkat la ñu. ku ñu dagal tubay ngeen lay xaar Sénégal ñoo baax ci yar nit moo tax ma ni lii xew moom Aliou dina defaraat boppam dina lijjantiwaat boppam parce que il risque gros Sénégal yi la jàkkaar lool benn deuxièmement dina tax tam ba mu affaire xaw ma les cadres xaw ma affaire cadre man xam nga fi am ay cadre ak yooyu dina tax ba dina xoolaat xale yeen toog ca banc ba te xiif mu dugal leen comme ñun Sadio duggut Sadio la yàlla def na ko nañ jël xale yi ne seen chance mais nañu yeewu nañu bàyyi euphorie nañu xam ne lii du ay caaxaan lii du ay petit cran du ay match amical waaw du ay popo yëpp nga xam ne ñoom Cheikh Dia loolu la ay popo ay petit bain gloria 200 300 yooyu lii coupe du monde la ñi nga dajal ay kàngam la bàyyi euphorie beeg yeewu beeg naaw beeg yooyu na ngeen ne tekk toog revenir à un esprit cartésien donc ca dowaa boobu nag Sénégal moo tuxu ndax ñun dañ doon toog di xaar Karim Wade